batterie bi moo nekkoon say kii ah bi changé na beneen xar kanam ci làmb 22000 places ku mel ni Franc ak Sokh duy ko ba mu fees loolu leneen la loolu lépp dinañ ci waxtaan ak Sokh ah ma bàyyi Lamine mu nuyoo ak ñi ñuy seetaan ñu dem directement ci question yi ndax tey ki ñu seet si ah. dañ bàyyi Sokh mu nuyoo rek. ñu bàyyi kon Sokh mu nuyoo. nuyu ak ñi nga xamante ni ñoom moom ñoo ñuy seetaan. ñu dem ci question yi. waaw alhamdulilahi rabil alamin di wax onze billah bisimilah inna wali yàlla. jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul maa ngi santaat Serigne Touba bu wér a wér di sant suma yaay di ko ñaanalaat gudd fan ak wér gu yaram di santaat suma yaay bu baax di ko ñaanalaat gudd fan ak wér gu yaram di sant suma sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq di sant suma baay Murid Mbay bu baax a baax di sant soxna May mu sëñ Fallou bàjjan maa ngi koy ñaanal bu baax yàlla guddal fanam yàggal ko fi lool di sant képp kuy taalibi Serigne Touba di sant waa Touba gépp maa leen di sant bu baax di sant waa Tiwaawan bu baax di sant képp kuy taalibe Seex du ma fàtte nag suma mbokku taalibe ñaseen yi maa ngi sant ñëpp waa Kaolack ñëpp waa Jakarta yi maa leen di sant bu baax di nuyu sama grand Thierno borom Kaolack comprendre nga maa ngi koy sant gis naa taxawaayam bu baax képp kuy dawal Jakarta dëkk Kaolack rek man Sokh maa ngi lay sant gis naa seen teewaay ci bis bi gis naa seen taxawaay beneen bi tamit di sant waa Diamaguène gis naa combat bi mobilisation bi ñu def ñëw ci combat bi taxawuma bu baax di sant nag waa Pikine moom maa ngi leen di sant bu baax a baax ndax keroog ku ñëw arène nationale xam ne waa Pikine am na fu ñu teg Sokh am na taxaw bu baax buñ ma taxaw waa ginnaaw raay tamit suma koñ fi ma juddoo yaroo fa màggeef keroog koñ bi kenn lekkul kenn naanul comprendre nga maa ngi jégalu ñëpp maa ngi jégalu suma dëkkandoo yaay yëpp suma waa koñ sonal naa leen trop ci bis bi parce que kenn nelawatul woon maa ngi leen di profité di leen jégalu ñoom ñëpp suma papa yi nekk si koñ bi suma yaay waa jàkka jeeg ñëpp beneen affaire bi may masaw ki nga xam ne moo ñàkk bakkanam ci bis bi ndax yaakaar naa fi ma zen lañ sàndi mu dal ko par la suite daf fay mujj a jaaree ñàkk bakkanam di ko jaale ay mbokkam bu baax ndax suñu supporter la man maa taxoon mu ñëw stade comprendre nga ndax Pikine la dëkk suma xarit la xamante nañ bu baax jouru combat bi sax ñëw na sama kër doo ko demaat xam nga doo ko ànd ak ay copains am dem stade ndogal boobu dal ko ci biir stade bi kon yaakaar naa ne tey ñun mënuñoo am naqar ba ëpp ko ay mbokkam te ñun bokk nañ ci ay mbokkam comprendre nga rob bi nag samedi la almeeru Saint Lazare foofu la rob bi maa ngi ciy woo ñëpp képp kuy Pikinois ngeen ñëw xam nga ñu ñaanal suñu frère boobu suñu borom xaaree ko aljana Eumeu Sène woo na ma Boy Niang woo na ma Ama Baldé woo na ma pour samedi ñu def benn mobilisation dem xam nga jébbal ko suñu borom di ko ñaanal yàlla jéggal ko ay bàkkaaram ci barki yonent bi waaw léegi ci Pikine boobu nga ñëw léegi ci 200% boobu naka la Sokh def ba mobiliser waa kër Ama Baldé mobiliser waa kër Eumeu Sène mobiliser waa kër Boy Niang ba waa kër Bathie Seras xam sa cosaan Pikine gépp génn ñëw dooleel seen doom ci bis boobu Baye Balla moo tax ma ne man bis bi ku xam dëgg xam ne ñàkkuma ci ndam man dama am ndam avant may bëre parce que li ñëpp ne woon munta nekk góorgóorlu naa ba loolu nekk muy tey coow li bari woon Pikine yëpp ku nekk naan lii fële man Sokh fexe naa ba Boy Niang naan presse yaa jox Ama Baldé mu jekkali ko fexe naa ba Eumeu Sène Ama Baldé Boy Niang bokk benn bool di lekk ñuy lekk di kaf di ree fexe naa ba ñu bokk benn néeg tëddandoo fa yendu fa fexe naa ba ñu dalante contact ñun suñu biir te du samay pexe suñuy papa seeni pexe la ku ci mel ni suñu papa Dégol ku ci mel ni Zil Balde ku ci mel ni suñu papa Bourkhane ku ci mel ni Grand Landiang ku ci mel ni Pape Diop Boston ku ci mel ni Baba Diallo ku ci mel ni Mbaye Diallo ku ci mel ni Père Bourkhane ak ku ci mel ni Père Pala comprendre nga ñun dañoo gis suñu papa yi yëpp génn
Pikine gépp génn ñëw taxaw jàpp ci loolu ba loolu am mais yàlla dafa dogal mu tombeek ci journée soq comprendre nga ñoom ñëpp ñu ñëw wàccee seen bopp def seen bopp ay booy di ma taxawu guddi di ma taxawu bëccëg ba ci Pape Sarr ak Mortala Pikine gépp ñooñu ñooy Pikine buñ naxante tey ñooñu ñoom ñooy Pikine tey ñooñu buñ dajaloowee Pikine dañuy dajaloo te amaana dajaloo boobu noonu moo waral keroog ni stade bi mel duñ jàmbarte soq du dara bëréewu ma fi combat bu extraordinaire bu war a tëj arène nationale mais xëy na dañoo gis Pikine ni ñu àndooyee booloo doon benn ñu tëj arène nationale te Pikine li ñuy wax rek xajul fenn barki maam Serafal Pikine bu booloo rek daje buñ gungee xale bu ndaw sax nit ñi dañ koy yëg keroog loolu sentir naa ko sama bis maa ngi remercier waat 200% bi ñëpp suñu papa yëpp maa ngi leen di remercier ku ci raw suñu père de Gaulle combat bi amul lum si dajul maa ngi gis sax ñu koy dugal ay image du jour ak affaire yooyu noonu te ndaysaan xëy na xër bi mu xër ci soq xam nga ak ni mu meloon ci bis bi ak li mu daj ci bis bi père de Gaulle amul autorité bu mu poñewul pour mu jàppale ma ci combat bi Mortala du ñu ngaaka barki Seydina Mohamed dama dem ba dama koy yërëm amul fu mu duggul amul ku mu woowul ponkol bu mu woo day taxaw sax xuloog yow pour nga jàppale ma tey bis bi bu melee nii barki alxuraan Mortala du ñu ngaaka am na ci part de responsabilité te combat bii nii autorité Pikine yëpp a ma jàppale ku ci mel ni Ablaye Timbo Isaaxa Diop Jara comprendre nga ak suma grand suma xarit ku sonn ci man muy Ibu borom Kajoor production jàpp na ci bu baax Ibrahima Diop grand Ibrahima Diop nit ku ñàkk ki ñaan la yëkkati na xaalis may ma ñëw ci bis bi taxawuma ci sama cumbukaay la taxaw bañ ma daanee gis naa ni mu def ndax gis naa bi ko caméra yi di jël ak yooyu yëpp loolu nag yëg-yëg la ci biir xol comme li may wax rek grand Thierno Ndomba dañoo dem këram fekk ñu ko fa grand Ousin lañ fa fekk mu yëkkati xaalis bari ñu jënd jàpp ci bologu billet yëkkati xaalis bëri jox ñu Rama Maki su ma jigéen jàpp na ci bu baax ay ummi si Doro Gueye suma goro barki alxuraan da see jàpp nekkul woon Sénégal mais dafa woo nit boole ma ak moom jàpp ci comprendre nga muy nit ku baax nit ku yàgg a sonn ci man combat bi am naa si jàppale bu mu musta am ci làmb am naa ci taxawaay bu mu musta am ci làmb am naa ci staff boo xam ne musuma ko am ci làmb nit ñi taxaw nañ ma fi ñu ma war a taxaw yëpp barki alxuraan bis bi dara manqué wu ma si dara mais Sokh dafa mel da nga teel woon sentir lii parce que combat bi ñu koy dox da ngeen woon bu ñu ma fayul li ma soxla du ma bëre combat bi xanaa da nga sentir woon ne combat bi réussir bi lay am Pikine nii la ñuy jógee Parcelles nii la ñuy jógee mobilisation bi da nga yaakaaroon ne loolu ci am na. waaw mais Lamine lamb dafa commencé yàqu rek mais loolu man bi ma koy wax. yéen ñii sax jàppoon ngeen ni dama koy wax pour bañ a bëreeg Franc. bari na si ñu bari ñoo xam ne. teel nga wax ni da ngeen di feesal. waaw ñu bari na si ba ma koy wax nit ñi dañoo jàppoon ni xëy na Sokh daa am lu muy xel ñaar ci Franc moo tax mu naan du ma bëre kase bi dem na ba Baye Balla mii woo na ma ni ma buñ la fayee 100 francs jëlal Franc ngeen bëre parce que yéen ñaara fi nekk da ngeen a war a bëre ay xale ngeen. ma ne ko laaj ko lu ma ko tontu. ma ne ko Baye Balla mu ne ma ne ko mag Franc dañuy tëj arène nationale kii jël na ma wax ko yow jël nga ma ko ma wax ko te boobu doxaguñ ko man la dañuy tëj arène nationale fi ma ko tegoon mooy Franc champion la Sokh champion la mu dëkk ci goxu làmb ma dëkk ci goxu làmb ñu toll nag ci moment boo xam ne dañoo war a bëree daje runkum comme fi Modou Lo Balla Gaye tolloon fi Eumeu Sène Balla Gaye tolloon fi Ama Baldé Malick Niang tolloon fi Boy Niang Sa Thiès tolloon maag Franc dañ fa tolloon man ma tëdd def analyse xam ni ku ma bëreel ku dul Franc safewul bu ma neexoon bëre ku ma neex mais dama toog étudier xam ni tey Franc mii moo fi nekk adversaire boo xam ne moom ngay bëreel mu nekk lamb capital ma pare pour bëreeg moom te ba ma ko jëlee def naa ci fulla def ci fayda def ci jom wane ci bëgg ba keroog may ñàkk bis bi mais sant naa yàlla bu baax rëccu ma dara lu ma doon bëreeg Franc mais est-ce que du keroog pression nga bëree ci biir stade bi parce que keroog li la gunge lu jóge Pikine keroog musul mbër mësta biir bëre biir Pikine lu toll noonu topp ko mobilisation boobu noonu est-ce que du pression boobu nga bëri waale non maa ngi dégg nag ñu bari di ko wax maa ngi dégg ñu bari naan Sokh attanul bis bi xëy na pression bee di si kawam xëy na nangam man Baye Balla taalibi suñ Tuubaa laa man lu ma am ci live mérité naa ko te du ma xale bu ndaw si làmb ndax bëri naa ay combat yu bari mosoo leen ñëw sama làmb mu géey musuma bëre stade buñ tëjul musta am ci sama carrière kon tëj arène nationale jomb ma te bu ma fa bëre waatoon suba dama koy tëj man dama am lu ma dund ak nit ñi lu bokkul ak làmb man damaa xam jël nit jox cër man damaa xam fréquenté nit jox ko li mu moom man kenn xamuma ci violence kenn xamuma ci wax lu ñaaw kenn xamuma ci dugg ci lu ma warta dugg man foo ma fekk damay kaf damay ree damay mbala koñ boo dem am naa fa mafia kon man bu may bëre koñ yooyu yëpp bu seen mafia génnee daje arène nationale xaju fa
du ay làmb man defaguma ci làmb lu war a tax may tëj arène nationale mais c'est que nit ñi jàmm moo gën a wóor nekk mbërum làmb laa mais du ma en 100% mbërum làmb li tax ma naan du ma 100% mbërum làmb mooy man li gars yi di daw du ma ko daw man du ma daw nit ndax nit mënut a gën a fort nit mënut a ëpp cër nit parfois mbër nit da lay jub si sax nga koy daw comprendre nga te amul solo keroog làmb ja damay gis sax nga déborder kenn daw baare la ma ni ko hé puusal mu ñëw bàyyi balla damaa mën a yàqal du gars yi mbër yi ñoo war a bàyyi esprit boobu problème yi am ci làmb yëpp lii moo ko indi da ngay gis ku toog ci rukku bee naan benn Lamine bu mu la jege Lamine dénk nañ ko benn butéel Lamine butéel bi ñu koy dénk ban sens la ko amal ban njëriñ nañ xam ne ñii seen liggéey la ñuy def seen métier lañ yor gis nañ ci problème yu nekk ay Modou Mbaye ak ay ku nekk ñuy toog di la jiñ ay affaire te dara indiw ko lu dul ñun mbëri parce que tey man bu ma toogee ni sama entourage bu ma la Baye Balla jege Baye Balla moom bu ñëwee bu ma bëggee jege dañ koy rey parce que làmb la am na ñoo xam ne buñ toppee sa ginnaaw jaral nga leen seen bakkan tey bu nit ñëwee mu leer leen ni kii da koy yàqal mun nañ ko rey te loolu ñun mbëri ñoo war a changer suñu jikko changer suñu doxalin parce que tey maa ngi nii nekkuma ci làmb yéen ak ma ñooxu tiimale ma seeni caméra léegi bu fekkente ne làmb la ma leen di daw pour lan xam nga dañoo war a xool lépp luy yàq ñu koy dindi di teg fële man ñàkk ndam ak am ndam laa yemale jaam dongu laa bu xeebu nekkuma nag ci làmb pour ay daan ak ay daanu taal bi suñ Tuubaa laa te doomu koor laa comprendre bugguma luy yàq dara bugguma luy indi problème bugguma luy def dara bis bi comprendre nga bis la woon boo xam ne mënta woon ñàkk bëri nañ ko Franc yàlla defal na ko ndam maa ngi koy ñaanal ndam li jikko ci barki yonent bi